Allô? Salaamaaleykum, Maître Diouf. Oui? Nu mu demee, yaa ngi si jàmm? Kookan la? Man la Adama boss des Negri. Man la Adama boss des Negri. Oui? Mbaa yaa ngi am jàmm foo nekk ni? Yaa ngi sa kër wala? Non, non. Waaw, man maire Marie Diouf, sama bàjjan la. Bàjjan la si man. Marie Diouf ben? Marie bi dëkk Diakhaay, sa mag, xawma sa rakk. Waaw, Marie waaw. Mais yaa ngi si jàmm? Tout bien, merci. Mbaa yaa ngi am taw feex, baa déranger wu ma la? Non, jàpp naa tuuti rek. Ah, da ngaa xaw a jàpp? Yow foo nekk nii? Aïssa bi man maa ngi côté Suisse quoi. Côté Suisse? Waaw, Suisse laa nekk waaw. Damay dem ak ñëw rek, damay jaabanti digg Angleterre ak Suisse. Angleterre ak Suisse. Waaw, foofu laay jaawante. Mais lépp jàmm? Lépp jàmm waa. Ok, mais seetaan naa interview bi de. Mais interview bi Maître El Hadj Diouf doy na waar de bu aji bi. Waa, loo ci wax? Loolu li ma ci wax mooy danoo jàpp ne maanaam ay casque la takk ba pare bu dee wax day tourné. Xawma nu mu demee noonu. Yaa dégg yow manipulateur yi yaa dama takk casque baa koy dikk li may wax. Waaw, mais casque yi laa la wax. Casque yi nu mu demee noonu lu tax mu takk casque. Yow yaa gis casque yow yaa gis casque. Non, gis nan casque gis nan casque gis kii bi ci taabal ji dafa doy waar. Xam nga man bu doon keneen na du ma la woo mais damaa xam ne bokk nga sama mbokk ma woo la pour expliquer la. Non, moom taxul casque. Non, mais casque li tekk ci taabal ji gisoo ko. Non, dañ koy takkal micro bu ndaw. Ci casque micro lañ koy takkal micro bu ndaw bi ci boo demee kii émission micro yi duga sa robbu wala sa chemise wala sa veste. Ok, léegi micro bu ndaw bi pour lan la? Ah ok, man dama ne leen Maître El Hadj Diouf sama mbokk la, mën naa koo woo laaj ko loolu du beneen. Dañuy sell na ngeen di manipulé casque da ngay def ci sa di kaw bopp. Waaj say nopp. Waaw. Nga gis benn casque ci noppam. Kon léegi li nekk ci table ji noonu maanaam li nekk ci table jooju nuróo micro ak fooy bi muy lire noonu loolu maanaam ban exemple nga ma ci mën a jox? Lire fooy. Ah. Lire fooy ku ne am nga droit. Points yi ngay développé nga noté points yi benn par benn waaye doo ko lire. Ah. Xel day gaaw fàtte bu ñu la tiimee caméra yi mën nga ni point bi da ngay bind point boobu rek waaye doo lire. Ah ok léegi casque yi maanaam moom affaire yi boo seetloo day mën a day tëb. Point day xadi njaay day xadi njaay patron bi nee na ma lii. Capitaine bi nee na lii. Lii loolu da ngay bind rek capitaine bi waaye doo bind sa di wax. Ok day xadi pour nga may ko fàtte bañ ko tëb. Ok mais Maître El Hadj Diouf boo xoolee tey jii boo jàngatee tey jii maanaam li nga xamante si ni moom mooy micro bi dafa mel ne aji bu dee wax day répété ci ginnaaw mu doog a tourné doog a wax. Ñoom loolu la ñëw boo gëmee sa affaire la moom ma ci dara boo gëmee sa affaire la parce que bu fekkee yow gisoo kenn du koy répété ñu ne man maay wax may wax yéen dox ñeen yéen ñëpp dafaloo na ñeen bu soo gis kenn du koy wax may répété moom li nga wax ko xam taxawul du ma daw damay wax man daa bëri wax moom day wax di dem rek kooku fi ko dikkee li muy wax. Ah ok mais. Li ngeen bëgg a dégg ngeen di dégg. Non man non yow sama mbokk moo tax ma lay woo di la kii quoi pour laaj la yow boo ma ci waxee rek dina xam. Dégg nga bu rekkee du ko tontu sama mbokk nga dama ne la. Waaw. Sonko ay na ba Sénégal yi top ko dana leen top la ñëpp. Non man moom ay politique dugguma ci sama yónneewu ci mais maanaam kaawu Hadj Sarr parce que boo dee xool Maître El Hadj Diouf Sénégal li fi jot a xew dafa bëri maanaam bagage yi nu yàq nit ñi nu rey moo tax quoi ñu war a moytu yenn yi. Mane nga dégg nga wala ma coupé. Waaw acca. Dangaa bëgg xam wala bëgg xam. Maa bëgg a xam waaw. Yow man nga maa gën a xam rek li xewoon te man taxaw diis naa. Waaw acca waaw non dama nekkoon ci live bi rek moo tax. Yow di yow di nga gis yow te journaliste yow taxaw même ci guddi xalaat ko journaliste léegi ma. Ah ba pare vidéo bi du doon en direct quoi maanaam. Bu dee am nga xel dégg nga rek. Waaw. Teel journaliste yow taxawoon day def seen micro. Da nga bëgg ba di ko digg kon di ko wax. Ok. Alors waaye dafa doo taxaw ba aujourd' taxaw ngay dikk li muy wax. Ok léegi mais. Moom li ko dund bu koy wax moom il faut que ko quoi moom li ko dund di ma li mu dund mënoo ko nangu loolu ngir yàlla. Ok léegi xam nga la laa bëggoon a xam léegi nangu na li nga wax. Waaw non danoo bëgg mu leer Maître El Hadj Diouf. Ok ñoo déggandoo kàddu yi nga xamante ni Maître El Hadj Diouf.